asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw daal di nuuru daal maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar bu baax te di leen ndokkeel te di leen jaajëfal te di leen bala xaq bu baax te ñaan suñu borom boo ñu jéggal defal ñu jubbug ay mbir saaxir ak baatin jàggal suñu mbir àdduna ak laaxira ñaan yàlla mu xiir ñu ca la ko neex ca lam gërëm te saxal ñu ca te sarax ñu gërëm ñu jéppi du toppati mukk di leen ndokkeel nag ci weeru màgg bi nga xamoon nañ dëgmal muy weeru koor mu mel ne war nañ ko tàmbali fi ba ci diggéey bi insha allahu taala di ñaan yàlla mu àgg luñ ceeg jàmm te kàttanal ñu ci kàttan goo xam ne danañ ko mën a taxawee ca nam ko bëggee xalaa atam bi wëcc ni ak mali suñu borom defal ñu ci wér akuk tal ba lam ci santaane bëgg ko ci lépp ñu mën koo taxawee ci nam gën a mate ci nam gën a rafete te luñ ca taxawee suñu borom defal ñu ci tawfeex bañ mën koo jariñoo fii fi àdduna jariñoo ko it ëllëgee mal xëyam ca lam ci digge lépp di wax ne it am naa bokk na ci jëf yi nga xam ne taamu nañ ko lool mu baax ci waxtu wu ne waaye baax ga gën a feddliku ci weeru koor mooy sarax sàkk sarax donte fexew bi seet donte bu fukki dërëm la donte bu juróomi dërëm donte mbuusum ndox la donte liibar sukkar mbaa gën wala liibar sukkar la ngay seet koo xam ne jàpp nga ne dana ko yittewoo nga jox ko te yàlla rek tax jublu ci sarxe yooyu taamu nañ ko ci weer wi yéen fi sam seet na ne ko tabe woon la waaye ak tabam dalaa yokk ci weeru koor bokk na ci ci taamu ba tey taxawee guddi yi xiyaamul layli nga xam ne buñ naafilee naafil yi ñuy def ba noppi boo ko mënee boo fatoo nga fexe balaa guddi gee jox nga jógaat li wax salaatu tahajjud mooy julli goo xam ne ginnaaw nelaw lay doon loolu ba tey taamu nañ ko ci lool doonte ku ko mënut fexe ba respecté naafile yi def ci mbooloo yi di ko def ci jàkke yi nga fexe ba matal ko bañ koo tardé bañ a def li ñuy wax départ bu génn ak arrivé muus yomb na lool ci koor gi tàmbuli rek yoru farlu lool fu ne fekk yaa ngi alxuraan yaa ngi ci kurus gi yaa ngi ca jàkka ja yaa ngi ca nangam waaye lu ko di gën a dem ngay wàññi ko rek ëpp naa def ni nga koy taamu fexe ba àggale ko ndax dañoo al umuru bi xawaatimiha mbir yu nekk rek la ci ëpp solo ci mujj ga lay doon alxuraan waxi ne wal xaqibatu lil muttaqin loola am na lu mu jublu xëy na wane ne ñi ragal yàlla ñooy mujj mbir yi waaye nag it ak mujjit ñeel nañu ragal yàlla kon day mel ne daal xaw naa doon ab junj ci fexe ba lépp loo tàmbali nga mottali ko ci nu gën a mate gën a rafet na nga ko tàmbali bu mënta nekk nga def ko nu tolloog noonu waaye mu bañ koo yées ndax kat inna allaha la yamalu hatta tamallu yàlla du tàyyi du découragé du yokkat li feeg yokkutoo yow biy jëf li ngay jëf di ca dajeek payib suñu borom ak ngërëmam li feeg yaa ngi koy jëf rek payib suñu borom ak ngërëmam di la fekk si waaye saa yoo tàyyee taxaw rek mu taxaw kon ñu fexe ba tàmbalee ko tàmbali woo xam ne daal ni muy mel ci foor ak ci dëggu ak ànd kook farlu na ko gunge ci digg bi ba ca mujj ga kon sàkk gi sarax baax na ci lool baax na waxtu ne waaye gën naa feddu ko ci weeru koor xiyaamu layli tamit noonu naka noonu fexe ba am ci dogub alxuraan booy jàng par bis donte benn xisbu la donte benn sumun la donte benn robon la yéen sam dafa mel ne diirub dundam chaque weeru koor jibril daana jàngalante alxuraan ci wàllu muraajaxa kon it jaam bi am dogub ci alxuraan boo xam ne dana koy jàng bi mu set lum tabje lum xat fexe koo jàng lum tuut baax na bokk na ci it liñ ci taamu lool di dimbali say dëkkaale ak ñi la jege ci ndogu léeg-léeg donte tàndama jox nit koo xam ne dalay wér kii du sa jëmm du jëmm joxe dundam yow la war yaa coobare wala dogloo ko ngir jëmi yàlla jox ko ndogu nu mu toll baax na def ko ngir jëmi yàlla yooyu ba tey mat naa fonk ci weer wi bokk na ci ba tey di dimbali ci wàllu koddaay bari ci say tudd yàlla ba tey yu dul alxuraan ji lu mel ne ay laa ilaha illallah ay istixfar ay salaatu ala nabi bari na bokk na ci ba liñ ci taamu lool ci weeru koor wi jokk bokk boobu da tëna ci lu bari ndax dañuy topp koor gi daa tàng ak koor gi daa metteeg bëccëg bi daa gàtt ak nangam rek fekk déedéet war ngaa farlu fexe ba diiru fanweeri fan yi bisu set nga yëg ne seeti nga semaine bokk dem nga semaine bokk moo xam ne demoo fa ngir dara waaye ni wëcci laahi ngir boole ko ci ngay dundale weeru koor kese bokk na ci tàmba day tadabburul Qur'an di ko settantal ci ñu ko man waaye bokk na ci ba tey ni ma ko xawoon sànq ci julli yooyu waaye ñaan di faral di ñaan yàlla bu baax xam ne mboolem weeru koor wépp weeru barkeel la weer wuñ yaakaara nanguk ñaan la surtout ñi nga xay dañ yëg seen bopp ne al iqbalu ala allahi tabaraka wa taala daf leen di jafe da leen di tëx dañu am yéene baax lool waaye saa ñu jógee dëngal ak mbaax rek dajeek ay pakkatal yu leen pakkasal bañ daanuwaat yu mel ne mbiri bànneex wala yenn mbiri adduna yi wala ay tàyyeel ñooñu lañu faral di jeexal bëccëgi weeru koor yi rawat na guddi yi rawat na njël yi di ci ñaan yàlla mu saxal leen ci ak njub
di fa allahumma thabbitni ala alxaqi wa ala sirati almustaqim yàlla nag ma saxal ci dëgg saxal ma ci yoonu njub di faral di ñaarit allahumma arini alxaqa xaqan warzuqni ittibaa'a wa arini albatila batilan warzuqni ijtinaaba yàlla nag ma woon dëgg te wërsëgal ma sax ca yàlla nag ma woon ak neen te wërsëgal ma bàyyi ko sori ko di faral di ñaan yàlla léete ci bopp mbaax kii bëgg mu léete nga di ko ñaan yàlla baax liñ taamu ci weeru koor ci la bokk nawaafil yi li ñu jox rawaatib comme tey ñaar rakkay fajar ñaar rakkay yoor wala juróom benn rakka ñaar rakka laata tisbaar wala ñeent rakka laata tisbaar ñaar rakka ginnaaw tisbaar ñeent rakka ginnaaw tisbaar ñaar rakka laata takkusaan wala ñeent rakka ginnaaw takkusaan ñaar laata takkusaan wala ñaar rakka wala juróom benn wala fukk ak ñaar ginnaaw timis ak ñaar rakka ginnaaw gee soog a def salaatu tarawih mooy naafile yi baaxul ci weeru koor yii naafile it comme xaj sa waxtu nga fexe ba fonk mooy itam yii daal ay mbir la ñaan gii may bëgg a wax it jaam war naa fexe ba mu taq ci làmmiñam mu di ko ñaan lu bari ci weeru koor wi allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik boo ko mënul noonu ngay wax rek yàlla nag ma dimbali ci ma sax ci di la tudd yàlla nag ma dimbali ci ma sax ci di la sant yàlla nag ma dimbali ci ma sax ci di la jaamun wa gën a rafet di ko faral di ñaan yàlla nit daal lépp lu ko te ci boppam benn solution képp lañ ca xam mooy dellu ci yàlla wéeru ci yàlla di ko ñaan yàlla na ko bëggee kon nag ñu ngi ci ndokkeel ñëpp rek fas yéene def la muy ëpp yóbbal di ñaan yàlla mu boole ñu nangul suñu borom defal ñu tawfeexi weer wi buy jàll yàlla nañ set wecc ci bàkkaar li nga sax waxoon ne yéemu naa ci nit koo xam ne dund na weeru koor ba mu jeex te fóotuwul ci bàkkaar bu set wecc waaw nañ ñaan yàlla baax mu defal ñu loolee bañ ñoo dal yàlla nañ doon ko ci jëmuñ xa weer wi jàll duñ ci seeti benn bàkkaar tey dana jële taqwallahi gu mat sëkk goo xam ne luñ bàyyi woon ci koor gi lépp danañ mën a wéy di ko bàyyi waaye luñ daa def ci koor gi ci lu baax lépp daan mën a wéy ci di ko def ndax noonu rek lay jariñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh